asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di ziar ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di ñaanal yàlla te ñu ngi sàkku itam ngeen ñaanal ñu yàlla fépp foo leen ñu mën di dégge ñu ngi ñaan yàlla suñuy kàddu fekk leen ci jàmm tal ak fekke ñu ngi ñaan yàlla itam ndam li Sénégal am yàlla na jik réew mi yàlla na jik doomi réew mi yàlla na jik ñi nga xamante ni ñoo demoon bëri ji ko ba indi ko yàlla na nekk ndam loo xamante ni ay ndami ndam dañ ciy topp ci fànn bu ne bi jaay rasulullah sallallahu alayhi wa sallam te lépp ànd ak ngërmande yàlla tey dañ ñëw indil leen faayda boo xamante ni solo si ndax lépp loo xamante ni mën nga cee mucce soloom bari na ndax kat jamono ji ñu nekk ñii dinañu am dara bëgg ko jéemantu wala ñu koy essayer tax ñaari baat yu ñu wax ak nit rek tëkku la ñii la leen yàlla may defuñu ci lu dul kuñ ci mën a bantal la wala luñ joteeg yow rek au lieu ñu lijjanti ko ca cadre bañ ko jotee ak yow dañ koy yóbbu ci beneen cadre nga xamante ni buñ la ci jàppee yàq gi dina sori lool ba fitnaal say mbokk léegi nga dégg ni nit ñi dafa ma tëkku ku la mën di tëkku na nga fexe ba bu ragal na nga ragal rek sa boroom na nga wakkillu ci yàlla waaye na nga jug seetloo fegee sa bopp ci li nga mën a fegee sa bopp nag bokk na ci lii nii tey ñuy laaxee biir suñuy mbokk di ay jullit ndax alxuraan la te alxuraan ñëgëm alxuraan ñoo ca gën a yay képp koo xamante ni xëy na tëkku nañ la wala rek nga am loo ragal ci nit ginnaaw jote waaye mu màttatu rek darge mi ñam nga xam ne lii xëy na bu ci jógee dina am lum jéem ci yow defal lii ñu lay bëgg a wax ndax kat mag lu mu wax bëgg koo dëggal mag lu mu wax dox ci lu koy dëggal kon yow mi nga xamante ni dañ la tëkku wala yow mi nga xamante ni daa am looy ragal ci koo joteel wala dara dangay fexe nga bind tarmihim bi xijaaratin min sijjiilin mu ngi nekk ci saaru alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashaabil fiil maanaam suuratu fiil nekk ñeenteelu aaya ba xëy na tarmihim bi xijaaratin min sijjiilin moom ngay bind 313 fois 313 nag nit ñi miin nañ ko moom la ñuy wax jaysun li tax ñu koy wax jaysun mooy ne adat yi dañ leen di wutal ay tur bi dañuy wàccee rek xuruf yi nga xamante ni dafa correspondre ak chiffre yi composé nombre bi ndax 313 yaa ngi am 300 am 1 am 3
maanaam 10 ak 3 10 bi yaa bi la moo nekk ci digg bi 3 bi jiin la moo nekk ci tàmbali bi beneen 3 bi 300 bi la parce que moom dafa am centaine mooy 313 boo bindee tarmihim bi xijaaratin min si jiilin 313 fois da ngay wut ay xeer yu ndaw mu toll moom it ci nombre jaysun boobu di 313 nga jël xeer yi nga def ko ci pool wala ci cin loo ci am baax na nga tàngal ko ba mu tàng boo ko mënoon tàngal sax ba mu xonq danga koy tàngal ba mu xonq boo ko mënoon dugal ci four 1000 degré dugal ko ci four 1000 degré tàngal ko daal ba mu tàng ci sa kéem mën a tàngal fi mu yem fekk xooj nga saafara si ci ndab nga jël xeer yooyu nekk ci nombre 313 di jaysun nga sotti ko ci saafara si mu ngi lay wax ni la ginnaaw nga def loolu sangoo ko juróom-ñaari fan fexe ko toftale fexeel itam respecté waxtu yi nga koy def moo ci gën ci cangat bu ne nag ak ci mbir mu ne respecté waxtu te toftale ko lépp lum la def ci kawam la jëmaat lépp lum la def ci kawam la jëm incha allah ci kàttanu yàlla lépp lum la def ci kawam la jëm ñu ngi leen di bàyyiloo xel leen yenn yi nag moom léegoo léeg jamono bi nga koy soxla mu fekk mu teew nga am foo ko denc dafay baax ndax léegoo léeg yenn yi bu jugee condition yi du la may ngay mën di waajal yenn yi yenn ci ay bindu kaaraange yenn ci ay bindu jëlbu yenn ci ay bindu kii léeg-léeg de leen koy fàggu di ko denc nga xam ne boo leen ko soxlaa rek da ngeen di egg rek defar jëfandikoo kon ñu ngi ñaan yàlla def ci barke ci ñëpp ñu ngi ñaan yàlla nangul ci aaree ci jaamam boo xamante ni jot na ko jëfandikoo ko ñu ngi ñaaxit ñi nga xamante ni xëy na ñoom la yàlla dénk lenn ci lu ñu mën a tuddee xam-xam ñu xam ni jaami ay jaami yàlla lañ duñ seeni jaam xam-xam bum ci mën di doon man de mësaguma dégg nit génn àdduna ñu jël xam-xam ba di ko miraas lam xamoon moom ci boppam waxuma nag téere yi ndax fii Sénégal moom loo wax nit am lum ci jéem a wax waaye lu ci nekk rek waajal nañ ko waxuma téere ya waaye lam xamoon ci dënnam mësaguma dégg ñu ni acca dem na nañ ko miraas kon na xam ni ndénkaane la du alalam comme dañ ko koo dénk na ci fexe di ci def lu rafet ak lu yëwan asalaamualeykum wa rahmatullah taala wa barakatuh